La ilaha illallah. Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalam ala man ursila rahmatan lil alamina sayyidul xalqi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ummati wa rasuli wa sallama tasliman. Man dama bokk ci nit ñi nga xam ne Tuubaa danoo ñor ñuy niti diini. saa boo ma dénkee sa micro bi ab interview lay doon benn yoon ci at mi te loola diini lay doon muy laylatul xadar bala maa wax lenn benn man nitug diini laa diine ma tax a jóg ak wor may Tuubaa ndax Sëriñ Moor dama xamatul man ban Tuubaa lanu nekk ak nuwa Tuubaa ndax Tuubaa goo xam te ni boroom xam-xam ya dañ faa nekk ak ilimaan ya ak jàngalekati alxuraan ya ak daaray xasaayid ya am nit ñoo xamante ne nii danoo bëgg a bénéficié woo ci politique di seneesu Tuubaa bu bëgg andi nuwa Tuubaa boo am kenn xamut lu mu doon muy ñu nungu wutal liggéey te yàlla ne wa maa min daabatin fil ardi illa alallaahi rizquhaa nit ku ne la muy dunde man yàlla maa la koy sàkkal soo góorgóorloo tuuti rek loo liggéey yàlla barkeelal la ko mu am ñoo xamante ne nii ay politiciens danoo nekk ci seen ginnaaw ñuy jëndi émission di dem ci ay rajo lu ne ñu xas ko sëriñ kilifay dëkk bi xas sëriñi daara yi xas ilim àgg bay xas ilimaan yi naan ilimaan yi xutba yi nii def sax politique la may laaj ban nuwa Tuubaa la nu nekk ndax Tuubaa googu mooy ga sëriñ Tuubaa andi woon ca Mbàkke Kajoor ba yoonu murid di door taxaw ci inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa sëñ Tuubaa day da doon jihaad pour l'islam am jàmm ak ragal yàlla waaye ñu indi Tuubaa goo xam ne nii dañuy xas sëriñ si xas daara yi xas ñi nga xam te ne ni ñooy ilimaan yi ba noppi bëgg ne duñ dara may laaj ab dëkk buñ demee ba boroom xam-xam ya wormaalatuñ leen ca xam-xam ak diini mooy développé adduna waxuma la ak diini kon booba dëkk fu ñu nekk ndax politique amul benn école buñ koy jàngale ci adduna kon politique niñ koy defee sax war nañ koo seetlu ndax lu ne politique la sa kër gi sax da nga ko yore politique mais nañ ko rafetal wor dugal ci wor may Tuubaa kane woon inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa da doon jihaad ci nit ñi diini ak ragal yàlla waaye xas sëriñ ci saaga leen xas ilimaan yi surtout daari alxuraan yi te sëriñ Tuubaa ba yoonu murid di sosu ca Mbàkke Kajoor ci ñeenti daara la ko séddale génnul ñeenti étape yi bu njëkk ba mooy alxuraan ba ca topp mooy tarbiya ba ca topp mooy xasaayit ba ca topp mooy ñi jàngale alxuraan ñeenti jëwriñ yi la Seexul Xadiimam kon nuwa Tuubaa giñ ñu andil bëgg a andil li tubaab yi bëgg ñu andil dinu ko naxe naan ay réforme ay conservateur ak réformateur non nañ def li nga xam te ne nii mooy la Sëriñ Tuubaa andi woon ak diini ak lislaam ñu sax ci li nga xam te ne nii mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jàngale bu ñu ko defee dëkk bi dana am jàmm xale yu góor yooyu di saaga sëriñ si ñu dem liggéeyi te xam ni politique du métier tañ bàyyi ñi yore Tuubaa ak wor may Tuubaa ak sàmm Tuubaa ñu di leen xas ndax dëkkat bu ñu demee ba sëriñ alxuraan ya ñoo leen dese alxuraan moo leen dese ak kilifay diine damay laaj ban Tuubaa la ñu nekk bi ci desaat mooy te lii ñu jib ñu indi ci li nga xam te ne nii mooy ak dal bàyyi xepp yi ñu yor ak jaas yi ndax démb defal naa la déclaration ci suba gi ci rajo bi ci ngoon gi nga dégg xeex boobu am 28 may ñaan population Touba ne loolu du seen wàllu du seen cër nañ dellu ci lanu Sëriñ Touba jàmm ku koy wut ci àdduna bi Touba nga koy wut see kon nañ dalalaatal suñ xel ci ñaari cas yépp nag faruma ci benn damay waxal rek ngir sàmm Touba ndax man damaa juddoo Touba dëkk Touba yaroo Touba investir Touba awma benn dëkk bu ma am dara bu dul Touba li ma am Touba tey jii suñ ko dindi woon damay torox kon ci citoyen Touba laa boo man Touba laay défendre te li may wax yàlla laa ci jël séeré ngir jëmmi Sëriñ Touba ak bëgg wor may Touba sax.
waa boobu damaa wax ne sëñ Mor man dafa am loo xam te ne nii dama la koy defalal yow citoyen bi bu la neexee def bu la neexee doo def ab référendum sëñ Mor mosuñu ko campagne da ngay woo ñëpp waxtaane rek mu jeex waaye ab référendum dama di wéy ngeen àndal wala noonu lu ca jar bloqué institution yi réew ma yëpp kayit woo mën a wuti ñu ne la directeur boobu wala ministre ba campagne na ñaata million lañ yàq ñaata malade lañ rey ñaata nit lañ yàq seeni kayit bitim réew ci ñaata milliards lañ yàq ca njàng maa ngi nii di mars ak santé beeg yëpp ñaata milliards lañ yàq ci àlalu réew mi ci ñaari façon yàq muy bi ni campagne ak biñ bloqué institution yi réew mi ci loo am te ne nii da nga naan nit ki naa ko wutal lii loolu kay xanaa dama lay wutal lii defal lii fol force am na loo ca rax ma ne dama dégg kilifa diine yépp daal di ne nouveau droit boobu mooy 4 ba foofu dama bëgg ñu xam te ne nii 4 ba ñetti droit fa am droit chimique droit environnemental ak droit environnemental ak droit bi ñuy wax maanaam droit culture déedéet patrimoine ma tënk ko mooy bii président da ne dafa bëgg am rabi àll yi am sañ-sañ te loolu dëgg la ndax mbindeef lañ comme yow bi ci des environnement bi ci des ñu sàmm suñuy aada loolu moom mooy 4 bi sëriñ si ñëpp di wax 5 ba nag lañ dëxa ñaale mbir ma 5 boobu bu article bi jàllee constitution bi 18 article lay doon te ka ko bind ko wax te maa ci jël samay responsable te lañ dëxa ñaale boo continuer ne nit sañ naa jaamu lu ko neex am lu ko neexee ci nu ko neexee te kenn du ko topp ma bëgg waa Touba ak ñun waa diini lii de yàlla wàcc na ci ab yonent bu tudd yonent yàlla Lóot te yonent yàlla Lóot moom ba yàllay mbugal waa dëkk ba moom la ca génne soxna sa ca àndoon ak ñëpp dafa këpp suuf sa ba tey ba yàlla da leen a mere fu mu wax ci alxuraan danaan ñi ma këppoon seen suuf sa te Sénégal ñi ngi fiy jàng alxuraan di fi jaamu yàlla goo xam te ne nii rus nanu lool ci musiba yu bare balaa waaye bu droit boobu jàllee bañ wax ne moom la luy am ci yeneen réew ya mën na fi am moo loolu nag du ma nituk histoire mais maa ngi ñaan ci barkeb lislaam ak mag ñi liñ fi liggéey ak teddug mag ñeeg barkeb lislaam ak barkeb alxuraan ak barkeb xasaayid ak teddug Sénégal ak màggug mag ñi loolu moom yàlla na yàlla def ci loi boobu la gën ci Sénégal tey njëriñu jàmm ci ñëpp ndax am réew it nag da ngay liggéey mais du luñ la proposé rek ci lu dul l'islam nga bëgg koo dugal ci sa article yi réew parce que ñeenti article moo am loi convention mooy loi bu la bett réservé nga ko ci sa droit yi réew traité mooy lu yàq adduna bi ñëpp juboo ca résolution ONU moo koy génne ndax mooy pincum ndaw adduna bi ak liñ naan accord ñaari réew a koy def loi bii ñuy wax yàq biir te waa Touba wax ci loi boobu accord de Maputo la tudd kooku loi convention la dañ ñu koo proposé yeneen loi yi ci des yii nag mu defee suñ constitution réew wër ta taxal ñu dugal ci loo am te ne nii mën naa bañ a doon jàmmi réew mi ëllëg may ñaan kilifa diini yi waxe fi ma waxee ñu yee ci waa Sénégal te waa Touba ñu bàyyi xeex beeg paaka yeeg jaas yi xam ne loolu du wormay Touba du culture Touba du aaday Touba tañ ànd ak dal te xam ne jàmm fu àdduna masaan yëngutoo jàmm ñi ngi ko daan wute fii buñ demee ba fañ daan wute jàmm di xeex nag àdduna jaxasoo na wasalaam.